صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. ñu delluwaat 1991 sëñ Saalihu Mbàkke yàlla na yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem bi muy toog ci xilaafa gi ci la woowoon Seex Béthio Thioune ne ko bisu Sëriñ Tuubaa bi laa bëgg nga dugal ci sa loxo. Seex Béthio ci la jógee quartier bu nekk mu taxawal fa samp fa li ñuy tuddee waañ bu nekk mu yóbbu fa juróom-ñaari nag ak lu ko ëpp ci Tuubaa Mbàkke gépp ñëpp yëg seen bopp ci màggal gi. dama ne ci heure bii bu masaan jub moo tax nga daan gis ñu dàqee nag yi nag mu romb ci jumaa ji daa di jëm nag fee nga xam ne mooy jannatul maxwa ñëpp tàllal loxo ne nagi Seex Béthio yi ñëw ne ndeysaan moom yal na yàlla yokk ay leeram taasuñu ci barkeem mu am ngërëmu Sëriñ Saalihu boobu am ngërëmu Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko Sëriñ Saalihu waxoon ko ne ko def naa sama màggal muy sag màggal nag daan ne ko nag li ma lay ñaanal ci sama xol laa ko tibbee ñaan goo yaakaar boo xalaat Sëriñ Saalihu Mbàkke jox sotti na ko Seex Béthio Thioune sampal ko nag ñaari daara jannatul maxwa ak madinatu salaam ci mbuur ne ko nag fonkal ma màggal gi loo ci mën nanga ko ci def fonkal ma li nga xam ne mooy gàmm gi waaye fonkal ma xasida Sëriñ Tuubaa yi. Seex Béthio Thioune daal di jóg ne maa ngi ciy tegaat li ñuy tuddee 17 avril 1946 ca Taset moo tax nga dégg mu koy wax booba mu nekk tout tànk ci saayir dajeeg Sëriñ Saalihu Mbàkke mu defar ko mu àndoon ak mbooloo mu bari Sëriñ Saalihu Mbàkke tànn ko sepp ko ci mbooloo mi def ci moom loo xam ne defu ko ci kenn nag sotti ci moom ndax Sëriñ Saalihu Mbàkke dafa wane boppam ci Seex Béthio Thioune nitu yàlla ku nekk nag da nga koy def maanaam da ngay jël benn doomu aadama wane ci sa bopp wane ci sa jëmm Sëriñ Tuubaa mel noonu lu mu teg loxo loola ca kaw la jëm lu mu joxañ waxaale wuñ ko lu mu ñaanal nag waxaale wuñ ko looloo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke wane boppam ci Sëriñ wane boppam ci Sëriñ Seex Béthio Thioune teraange boobu Seex Béthio Thioune doon def ci màggal gi tey ki ko fi teg wuutu ci saahir laay wax na ak ci baati ndax fa xalafa min ba'dihim xalfun adaahu salaat wa tabahu sahawaat la wax ñooñee ba ñu doon ne ña ñu war a doon la ñu njëkk a def mooy dañoo sànq la nga xam ne moo nekkoon baatin ba ak la gën a am importance te mooy adaahu salaat julli ga wa tabahu sahawaat topp nag li nga xam ne mooy àdduna loolu tax Seex Béthio Thioune samp màggal googu wëlbati ko nag defal Sëriñ Saalihu Mbàkke lu nekk lu mu am mu futti ko jox ko moom rek la ñu gis Sëriñ Saalihu Mbàkke daan yëkkati wali su yéree ci màggal gi jox ko ne ko jox naa la ko addiyet barkeeloo ko moom Seex Béthio Thioune teraanga bu ne Sëriñ Saalihu Mbàkke defal na ko ba mu ca jógee tey nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram ci fi mu tëdd ki ko fi doonu tey mooy toog ci wetam nag di def li nga xam ne mooy lu raw lam doon def muy soxna Ayda Saalihu Thioune mbokk yi alxuraan danaan wa ma shahidna ila bi ma alimna wa ma shahidna ila bi ma alimna tey ki nga doon lim doon def bu doon def benn nga yóbbu ko ba fukk kooku soxna Ayda Saalihu Thioune moo ko def adduna bépp nag seede nañ ko ñëpp ubbi seeni bët gis kenn gumbawut soxna Ayda Saalihu Thioune ànd koog ñaari amiram yooyu ñu koy wax soxna Batour ak soxna Adja Saalihu ak mboolem cantakun yi ñu nekk ay jàmbaar waree seen bopp ci xelkoom dama ne Seex Béthio Thioune moo ci manoon la gënoon a metti moom la ko Sëñ Saalihu Mbàkke daan sant te mooy ngóob ma mooy déq ma mooy bàcc ma xelkoom Seex Béthio Thioune moo ko toj xelkoom moom la Seex Béthio Thioune gën a waree boppam moo tax bu ñu ko masaan sant xelkoom tey fu waay nekk ci àdduna bi da ngay dagg bee wàcc Dakar ànd ak moom xelkoom ba mu jeex tëkk mu takk ndiggam nekk xelkoom di ko bay ba gàccaa ngalaama Seex Béthio Thioune ci xelkoom waaye dama ne daara yi keroog boo ko Sëñ Saalihu Mbàkke sante mu def ci ndam lu rëy daara xelkoom yooyu mu wëlbatiku nag di toggul ay bernde yor leen nag di leen indil ay teraanga yooyu ni tey dama ne ki ko fi doon mi ngi def teraanga yoo xam ne nii lu ko raw lam doon def moom ndax xam nga Seex Béthio lam doon def tey soxna Adja Saalihu mi ngi def chaque ajjuma mu fexe ba tër ñeen fukki nag defar ko ba mu baax yóbbu ko ci daara alxuraanul karim yi tey mooy ndayu daara ci Sénégal benn ndayu daara boo xam ne boo koy wër ci adduna bi doo ko gis ndax dama ne boo demee Màkka doo ko fa fekk kuy tër ñeen fukki nag par ajjuma ne donga yi ci daara alxuraan yi ñoo ko moom waaye fu ñuy yëkkatee baatub alxuraan ak l'islam ak diine
teraanga yooyu dafay dem loolu soxna Adja Saliou mi ngi koy def amul kuy tër ñeen fukki nag di ko joxe loolu tax ñu koy seede li ñu koy seede bis bii nag nga xam ne mooy 18 safar fukki fan ak juróom-ñett yaa ci def lu kenn defut ñun nag duñu lu ñuy seede lu ñu xam la ndax moo jugee fii kan ngeen gis ci kaw suuf mu ne damay génn sama réew dem ci réewu jàmbur muy Mali lu fay nag ma ramasse ko indi menn mbokk dane ma nag yi dina jeex ma ne ko waaw waaye saa yu ramassé rek yàlla sottiwaat barke bu ëllëgee mu fekkaat lu ko raw soxna si jugee fii dem Mali jënd fa luy nag mu ramasse ko indi ko ci Sénégal foo natt taraanga ji du ma tudd lim bi indi na ko ci Sénégal ñu ne ko waa soxna si lii loo foo ko jëmee mu ne ci bisub Serigne Touba bi lu ma ci am dinaa ko ci def man du ma denc dara soxna Adja Saliou mooy ko xam ne lu mu yor def ko ci bisub Serigne Touba bi loolu mu ci def ko man wala ko yor def ko ci def googu mu ko ciy def nag ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di ko ci ñaanal yàlla di la wax ne am nga ngërëmul Serigne Touba am nga ngërëmul Serigne Saliou Mbacké sa borom kër gërëm na la te ci lislaam bu la sa borom kër gërëmee yow moom bu la neexee dem tëdd nelaw li nga doon wut lépp am nga ko aljanna ji moom leer na ba pare moo tax damay wax ne jigéen bu ci nekk fexeel ba sa borom kër gërëm la bu la gërëmee tey buntu boo fëgg mu ubbeeku yàlla moo lay ubbil buntu yépp wëlbatiku nag ne màggal gi tey lépp luy nag dinaa ko ramas ci Mali indi ko séddale ko mu ne màggalu ren gi ñu nekk tey du ma ko yemale ci li nga xam ne mooy Touba waaye ma ko yemale ci li nga xam ne mooy Mbour ñu ne ko foo koy def mu ne fu ñuy tàntalee sëñ Touba ci biir Sénégal gi ñu nekk ci 14 régions yi taraanga ja dafay dem pour ñu sant Serigne Touba moo tax màggal gi ren gi dafa ala daw me mu génn ci loolu ne même ñu nekk bitim réew kenn ku ci nekk daf laa yónnee taraanga pour ngeen barkeelu ko ci bis bu foofu liggéeyal Serigne Touba kon dama ne ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ni muy defee màggal gi ci taraanga nu ko raw noonu la koy defee ci gàmmu gi nu ko raw noonu la koy defee ci 17 avril bi ànd kook Adja Saliou ak soxna Batour ak képp kuy cantaakun yàlla na yàlla fay leen am ngeen ngërëmu Serigne Touba moo tax bisub tey bii di màggalu Touba nga gis ne foo sànni bàtt mu takk waaye ci àdduna bi foo xool rek tey tant Serigne Touba tey ña ngi ko si kar saa nga jógal alxuraan ji lépp waa soxna si nga xam ne tiin tey nekk tout tànk ci saahir ñeen fukki at yu matagut ngay def lu mel nii dañ ne ku ko xam ci histoire u àdduna génneel ñu téere yi siira nag lépp la fi nettali histoire bàyyiwul dara génneel ñu téere yi kon soxna si Serigne Touba dina la fay am nga ngërëmam te yàlla na la yàlla kattanal dëgëral la ba lii ngay def taraanga bii nag mu gën a yokk ma ne nag bis bi nag ginaar ba ci gileem la ñu waxoon ku ci raw ci ba faaw ah yow de raw nga ci ne xam naa ne li nga génnee ci nag ci Mali waxuma yi ci Sénégal ah ba tegagu ko waaye nag dina nekk royukaay ci képp ku bëgg a defal Bamba ji waaye sak la nag ci islam sak nga ci diine ji sak nga ci nag yoon wi sak nga ci fépp kon yàlla na kattanal la dëgëral la salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar